xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221G kii di Cheikh Ousmane Touré te akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu waa CNRA envoyé télévision bi di TFM akub mise en demeure ci seen émission bi ñu dippee jàkkaarloo te si li ni mel am ñu daal di génn daal di wax que ne waa CNRA dañoo waroon a daal di épargner télévision bii di TFM daal di envoyé benn mise en demeure chroniqueur boobee di Badara Gadiaga ndax kookee moom mooy principal responsable ci kàddu yu ñaaw yu muy àddu jëmale ko ci régime bu bees bi kii di Cheikh Ousmane Touré daal dinay andi ay leeral jëmale ko si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ci wàllu boppam waa TFM dañ ko daal di côtoyer ngir mu daal di ñëw nekk akub chroniqueur bi nga xam ne moom mooy contrer kookee di Badara Gadiaga ci seen émission boobee di jàkkaarloo mais li ni mel nag lu muy firndee rek moom mooy que ne waa TFM daal dinañuy am ak ngandam part de responsabilité jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la chroniqueur bii di Badara Gadiaga di yëkkati ci émission jàkkaarloo ndax ne ñooñee ñoom ñoo daal di gën a xam que ne kookee di Badara Gadiaga akub commande politique lay amal bu ñëw jàkkaarloo te ne li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy solliciter ngir mu daal di nekk akub chroniqueur bi contrer kookee di Badara Gadiaga ci biir émission bi di jàkkaarloo waaye tamit kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wëyal ne am na benn message boo xam ne kuy liggéeyee TFM moom ci wàllu boppam moom moo ko daal di envoyé benn opposant bu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di koy wax ci biir message bi que ne dañoo war a daal di financer kii di Badara Gadiaga ndax moom mooy défendre opposition bi ci réew mii di Sénégal bu baax a baax. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yu Badara Gadiaga di yëkkati ci biir émission bu nekk jàkkaarloo bu koy amal waa TFM ñoom ñoo ko daal di may fit donc ne ñooñee ay responsable direct lañ jëmale ko ci kàddu yooyu Badara Gadiaga di yëkkati di ŋàññi lu mel ni xeme régime bu bees bu daal di nekk ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.